Tidiane Ndao moom tamit ci mbir yi la bokk moom tamit suba war na taxaw flagrant délit moom gis nañu ko ni famille génn nañu jéggalu nañu am na yeneen oustaz yu ci génn oustaz Fall nga xamante ni moom TFM la ne moom tamit def na ab vidéo di ñaan jéggal ci ki nga xamante ni moom moo di Imam Ndao ngir ñu jéggal ko moom ute na ak ki nga xamante ni moom moo di Ka Bah Diakhaté parce que Bah Diakhaté moom dafay taxaw fi mu taxaw ba léegi campé mais nag imam moom mën nañu jàpp ne mën nañu ko jéggal puisque nee nañu sax moom jéggalu ne dafa juum comme ni ñu ko génnee ci presse bi. bon imam li ma koy ñëkk a ñaanal mooy ci barke yonent bi. yàlla na ko yàlla jàppale mu génn fa mu nekk du palaasu kenn. rawatina imam ñaareel bi mooy muy jëmm ju baax xam noo koy xamee. ci buy waxtaan. man nee naa dafa bokk ci ñi ma doon déglu ci waxtaanam parce que dafa am solo. histoire yonent yëpp la doon jël li ci indi par penn te boo ci déglu rek sa xol sedd guyu kon imam Cheikh Tidiane Ndao yàlla na la yàlla niital torsu bu leer naññ moom mi nga xam ne nag maanaam tey lépp mooma tey bu juge jàllee procureur jàll lépp suñu borom la tey bu ko sooboon waxuma la sax xaar procès bi suba tey jii mu génn ñiy ñaanit président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko ñu dugal seen loxo it di ñaan procureur ak képp lépp lu ngànk yoon ñu xam nga tey man damay wax ni tooñ lu mu rëy rek baal maa ko gën a diis. Bien sûr te man imam dafay dëggal ni jàngale yonent bi lay doxee. mooy gëm na ni daa tooñ jéggalu na avant tout. jéggalu na balaa dara xew bokkut ak Bah Diakhaté mi naan yor naay preuve te yoroo kayitu suukar léegi nag kee moom xam na ni ci information bi mu doon jot baaxul ku mel ni Bah Diakhaté tey boo koy déglu mun na laa dugal. ndax ku mel ni Bah Diakhaté boo dégloo mu naan la tey par exemple moom. yor na preuve yow nga sukkandiku ci loolu. maa reetee ko mel ni Fatoumata Dia Fouta Tampi foofu la sukkandiku woon jamono ba muy wax loolu. keneen ak keneen ci loolu lañ sukkandiku. kon nag ñu ngi ñaan président Diomaye ak le premier Ousmane Sonko ak ñi ngànk yoon ak ministre de la justice yëpp ñu oyofal ko lépp mu génn ak jàmm parce que wax dëgg yàlla jëmm ju baax la jëmm ju teey la ku nekk Sénégal ay at mu ngi door a am problème ak yoon parce que dafa am lu yëkkati xolam di mbiru góor jigéen comme ni ko diine bañee. foofu rek la waxee. trop xolam ba mu yóbbu ko fii moom imam Cheikh Tidiane Ndao yàlla na ko fa yàlla génne. d'accord bu ñu jugee tribunal bu Ndakaaru ak l'affaire Bah Diakhaté ak Cheikh Tidiane Ndao dañuy daal di ñëw ci li nga xamante ni tamit mooy doxalinu Ousmane Sonko le premier ministre ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy lu bëri loo xam ne si ni ñu ngi leen ci xaar dund gi. joxe woon nañ ci ab date ne dinañu ko wàññi le 15 finalement jafewuñu ko ba léegi le ministre du commerce génnaat na récemment ne lu yàggul dara dinañu wàññi dund gi mais gis nañu Diop ba ñu toogee ba léegi. muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. dund gi tën a wàññeeku. pour yow lan mooy jafe-jafe bi am na ñoo xam ne si nee nañu mënuñu ko wàññi. ñoom dañoo tële ci wàññi ko. ndax gis-gis boobu nga ci am. non man nag awma gis-gis boobu man gis-gis gi ma am mooy li gis-gis gi nguur am lu ñu mënul wàññi amul ci kaw suuf. maanaam xam nga état Sénégal. bu ñu nee état rek mu ŋànk réew mi defe naa lu ñu bëgg a dugal seen loxo rek mën nañ cee dugal seen loxo déjà dégg nga rek affaire par exemple Sonatel wàllu wifi dégg nga ñu ni dinañ ko wàññi. la première bu baax. kon ça veut dire gis nga loolu tey te ñaata at yaa ngi koy kaas. connexion bu kii bi ñaata. yaa ngi koy kaas il faut ñu comprendre leen. nit ki da ngay yéene mais yàlla mooy mottali. mais date mën nga koo joxe na nga ko bëggee woon du sotti mais da ngay am gëm-gëm ni lii dafay sotti rawatina 3 mois la ñu nekkagul xaw ma 4. 2 mois motagul sax. dara nag kon yàggagu fi nag. Mahfouz coow lee bari rek xam nga nag nguuru Diomaye dafa ñëwee foo xam ne bayre bee ëpp doole yëf ya ba dañuy fàtte ni ñaari weer ñetti weer dañuy pour ñoom ñaari at yi sax mat na. et puis Sénégalais yëpp di leen bàyyi xel. waaw bien sûr. parce que dañoo ñoom it vraiment. dañoo wax Sénégalais yi loo xam ni mooy li ma la wax. xam nga ko xiif yàkkamtee lekk. bool baa ngi nii lekk rek lay bëgg a gis. kon dañuy ñaan yàlla it mu yombalal leen ko mais ne nit ñi dalal seen xel nguur gii dana neex dana yàgg insha allah. dina yàgg maanaam. bien sûr. danañ fi toog fukki at. waay saa yi xam nga Pastef mooy lépp. wala dañ fi toog lu ëpp fukki at. àdduna ba ci yow ak man ak yow ak keneen. waaw lépp Pastef ay lépp. gis nga moytul ma ko am Pastef ndaw la am Pastef ak lu amul Pastef. mais ça dépend ci. waaw mooy Pastef rek bu réew mi neexee moom dañ fi yàgg. waaw mooy Pastef rek. mais loolay. mais déjà réew mi commencé naa neex te dara xew. lan moo fi neex. réew mi waaw moment bi waaw réew mi dal
waaw ak daal dem na fi. kon kay jàmm te jàmm jiitu lépp. waaw kon kay réew mi commencé naa neex te dara xewagul ay temps. waaw da ngay toog sa fit bi di tëf tëf. ñi mi woo wax lenn li ñi mi wut ci leen ñi naan saa suuf. waaw saa suuf saa suuf fee. urgence saa suuf site internet yi waaw. léegi nga jékki-jékki gis dal gi di ñëw saa suuf dëgg tañ koo dégg moom. kon réew maa ngi dal. te dal mooy lépp. waaw Sonko Diomaye Sonko. waaw courant bi tamit surtout waaye fal gi. am nag yokkute. macha fan yi ñi nga xamante ni ñoo koy dugal daanaka lañ daan am ci junni bi léegi dafa wàññeeku ci maanaam en terme de kilowatt. looleet amul benn communication boo xam ne si ni Senelec def na ko ñu bëri nag jàpp ne loolee moom mënuñu ko war a mën a teg ci askan bi te ak wàññiteef lañ leen waxoon mais pas ak yokkuteef. waaw yokkuteef xam nga yokkuteef amagul. yokk ay am na. amagul xam nga lu tax. waaw ba léegi da ngay jàpp ni régime bi fi nekkoon ñoo fi nekk parce que xam nga lu tax. waaw ñii toog dañuy door a toog. tey booy xëy sa bureau chaque jour yaa ngi nekk ci règle yaa ngi nee ci lii yaa ngi nee ci lii. da ngay def li ngay def ba pare nag door ni lii nag mooy def fiya moo tax ma la yokkute amagul. ça veut dire tey bu ñu dawaloon 1 an. max 2 ans nga gis nga ne cin nag bu noree neex bu baxee. xëy waaye cin li nag teguguñ ko ci gaz bi ba muy bax ak ne. tegagul. nu mu tegoo ko. yaa ngi ci préparation togg. bi ngi xool léegi. di waas mais la fekkee ko ci teg nag waaw boo ci tegee nag bay togg ak yooyu sëñ bi nag boobu nag nga naan nag fii ne dañoo yàqamtee lekk mais moment bi lu matagul 3 mois nag dëgg-dëgg nga gis la fi xew. benn li ma ci gën a neex nga gis réewu Afrique yi ni ko de mu ngi woon Guinée Conakry yàggul. waaw ngay xam ne tey par exemple kii gëm gi mu gëm réewam. moo waral tey dëkk yi boot réewam la ñu ko dem. loolu dafa am tegtal gis nga ki bëgg réewam. dafay am tegtal. daal sax boo koy sol bëgg ko. mappo da nga koy sol ak yar ak teggit. doo ñëw rek kaj kii daal ba boo muytu mu dem dali fële. léegi rawatina nag nga ñëw xool dëkk yi nga xam ne ñoo la wër. nga dem fa gérer waxtaan ak ñoom muy li ci ëpp di waxtaanu biir kon xam nga ni kon ñii am na fu ñu teg seen bët par rapport ak feneen. parce que ñun xam nga tey président bu daan falu rek. dem na seeti Macron dinañ ci ñëw loolu parce que jàpp na yoon wa. waaw moom xam naa booba noor a neex nag. jàpp na date ba discours boobu dinañ ci ñëw. waaw dinañ ci ñëw. mais nag dafa am loo xam ne si nii tamit démb ba léegi. ñu ngi koy waxtaanee ku ci mel ne Robert Bourgi moom xaw na ci sax junj ci diggante Ousmane Sonko ak la France ak invitation bi mu defoon ak Mélenchon mu jàpp ne moom loolu erreur la de la part de Ousmane Sonko c'est jàpp ne Ousmane Sonko léegi ci nguur la nekk. bokkatul ci insoumis yi bokkatul ci ñi nga xam ne si nii tey ñoom ñooy ut nguur mais dafa nekk koo xam ne si nii tey moom mooy la deuxième personnalité en tout cas du Sénégal war na mën a maanaam am beneen doxalin que di invité ku mel ne Jean-Luc Mélenchon fii ci Sénégal ak coow li mu jur yëpp yow looy jàngatee kàddu yi Robert Bourgi yooyu. bon Mahfouz man dafa am côté bu ma koy xalaatee. oui. peut-être fa may xalaate ak fi nit ñi xalaate dafa wutee mais xam nga Ousmane Sonko. ba muy ñëw rek déjà. na mu ñëwee costume africain bi mu sol am na lu mu jàngale benn ñaareel bi ba muy ñëwu fa en tant que deuxième personnalité de la vie déedéet sama gis-gis. ndax gisoo mu ànd ak benn homme de tenue li ma gis boog yaakaar naa dafa ñëw naturel ak ay garde corps am. comme président Pastef. buy ñëw Sénégal des fois dañuy comparer xam nga tey yow am nga sa dimanche wala am nga sa jour boo xam ne yaa ko moom mais Mahfouz mën nga génn dem saa fawante ak seen i nit ak yooyu. ndax jàng moo gis am na àllarba. waaw léegi nag bis boobu yaa ko moom sa bisu bopp amaana lii nga ci sentir peut-être nag nit ku dul juum amul ci kaw suuf. man damay wax ni mbirum góor jigéen li jiitu ci ñun ay jullit lañu dafa ëpp sax di wax loo xam ni sa waay fi mu jaar sax waroo faa jaar kon kooku kenn waxul lu jëm ci loolu. mais boo xoolee tolérance wàllu toléré bi mu waxee ak fi ko nit ñi jàngate mais Sénégal depuis boobu ba léegi ñu ngi toléré. moom foofu la waxee mais bokkul loo xam ne dafa duut baaraam ni lii daf fi existé wala dafay déedéet mais toléré bi fi la ko fekk. ça nit ñi dañu comprendre wul tolérance bi. justement fi mu ko yóbbu ne dañu ko toléré fii ci Sénégal. waaw c'est-à-dire ñu bëri problème boobu la ñu am. ak discours am. waaw léegi lan la bëggoon dafa bëggoon ñun dañoo bëggoon ñu ni léegi par exemple dañ leen di def lii war a déedéet. mais toléré sëñ bi. c'est-à-dire li ñu doon xaar ci moom mooy mu ne dañ koy criminaliser comme ni mu ko waxee woon na bi mu nekkee ci ku jege. mais loolu gars yi wax nañ ko
ça veut dire loolu assemblée ñoo koy voté. oui am na ci loo xam ne Ousmane Sonko mooy jël engagement rek ni loolu dafa déedéet mais xam nga ni tey buñ ko. mais ñoom ñoo ko war a yóbbu ñoom mën nañ ko yóbbu assemblée. waaw bien sûr mais dara weesul. dara weesul de ndax Sonko boo déggee ni mu ci doon communiquer moom it toog avant dara xew nga doon wax di jam sa baaraam fi ngay jam sa baaraam bokk na ci ñenn ñeeg imaam yeeg yëpp looloo tax ñu daw sopp ko daara ji muy wootee te xam na li ci yàlla wax kon Ousmane Sonko moo la gën a xam côté boobu te la ca war dina ko def te man lu ma gëm la foofu la gaa yi jëm incha allah.